mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal yi gën a fës si xibaar yi nag mooy ab tekkaaral bu ñu nemmeeku fan yi tekkaaral soosé nag dina wëy si diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee tey si guddi ak ëllëg si àllarba ji ñu ngi xaarandi ay taw foofee si bët saalum réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi koy firndal mu ngi woon ab asamaan su dal lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi naataal bi mu ngi woon ay ndiir yu ànd ak dënu ndiir yooyu nag mën na gàdduwaale ay taw lu ko talee si Ziguinchor ñëw ba si ba Kédougou lu des si réew mi ay ndiir yu oyof daal la ñuy xaarandi lu ko dalee digg réew mi dem ba bët gànnaar réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw yu yëmamaay lu ko dalee si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou lu des si réew mi ay asamaan su dal la ñuy xaarandi asamaan soosé nag dinañ si séentu ay ndiir yu oyof yuy doxantu si digg réew mi jëm ba si bët gànnaaru réew mi tàngooru guddi si jëm fajar nag dina desandi si biir réew mi ndax ñi ngi xaarandi ay température yu jógee si ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si yenn gox-goxaan yi bu ñu yéegee si bët gànnaar Ndar Podor foofee tàngoor si guddi si dina jóge si ñaar fukki degré ak ñeent dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak ñeent dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi bu ñu ñëwee si penku réew mi foofee tamit ñaar fukki degré ak juróom-benn lu ko dalee Tamba dem Bakal la ñuy xaarandi ëllëg si àllarba ji taw yi nag dinañ ko séentu bu baax si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi jëm sax ba si yenn gox-goxaan yi nekk si digg réew mi si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu ànd ak dënnu waaye ay taw yu yëmamaay yu oyof ñu ngi koy xaarandi si Fatick Kaolack Kaffrine Tambacounda lu des si biir réew mi si Ndakaaru Mbour Thiès foofee ñu ngi fay xaar asamaan ak bu ànd ak ndiir donc asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi si gox yooyu lu des si réew mi Ndar Louga Linguère Podor Matam foofee daanaka ab jant ju fenk lañ fay xaarandi ak asamaan su am ay ndiir yu oyof côté température yi nag dinañ gis ni tàngoor si dina desandi si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si bët gànnaar ak digg réew mi jëm sax ba si penk réew mi ndax ñeent fukki degré la ñuy xaarandi lu ko dalee Podor Linguère Louga dem ba Matam lu des si réew mi daanaka ab tàngoor su yemamaay la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou daanaka tàngoor si dina jóge si fanweeri degré ak ñeent si Ziguinchor dem ba fanweeri degré ak juróom-benn foofee sa Kédougou sa Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar boo kii daal si tënk jàpp leen ni ab tekkaaral li ñuy gën a xaar si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw si digg réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg si àllarba ji waaye diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee ñu ngi fay xaarandi tey si guddi ak ëllëg àllarba ji si ngoon ñu ngi fay xaarandi si diwaan yooyu ay taw yu ànd ak dëndu taw yooyu sax mën na wàlliyaan si ba si diwaan yi nekk si digg réew mi lu des si réew mi comme ni ma leen ko waxee ab tekkaaral lañ fay gën a séntu waaye tàngoor si dina desandi si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk bët gànnaar digg réew mi jëm ba si penku réew mi mbokk yi lii moo gënoon fa si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam